Mohamed Ndiaye jërë ngeen jëf tiitaange gi journal L'Observateur am ci li xew ci réew mi la xëy bind ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy wax ne waa police wax nañu démb ne fukki doomi aadama ak juróom-benn ñoo ñàkk seen bakkan ci manifester yi am ci réew mi alxames ak léegi ci ñoom am na ci benn ab gendarme boo xam ne balu fital lañu ko doon mu faatu police nationale wax na nit ne teg nañu loxo lu mat juróomi téeméeri doomi aadama yoo xam ne ci ñoom am na ci ay mineur am na ñu bari ci ñoom ñoo xam ne dëkkuñu ci réew mi gis nañu ci manifestant yi ñu yor ay armes de guerre L'Observateur yamu ca ni mi ngi ñuy nettali ni force de défense et de sécurité yi jàppee étudiant bii di Hervé Malang moom ak yeneen ñaar fukki nit yu mu àndaloon li ñu bëggoon mooy dem songi police centrale ak place de l'Indépendance waa sûreté urbaine ñoo leen teg loxo ay cocktail molotov la ñu yoroon ne dañuy dem taali police centrale bu ñu fa jógee dem songi place de l'Indépendance laata ñuy dox wutali palais de la République ñoom ak ñaari nit yi leen jiite woon di Hervé Malang ak Moussa Dafé Tamba di ay étudiants L'Observateur ne nañu jàpp nañu leen ba war leen a déférer Soleil national nañu police nationale joxe na ay leeral ci yàqu-yàqu ak loraange yi am ci manifestation yi am ci diggante Ziguinchor ak Ndakaaru fukki doomi aadama ak juróom-benn faatu nañu ci ñi doon manifester jàpp nañu ci ñoom lu mat juróomi téeméeri doomi aadama ay armes de guerre yu ñuy gis ci ay manifestants ak ay wëyu yu rax ci manifestation yi la ñu yàq ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yéenekaay bi ne nañu kenn xamul nu mu toll train express régional bi di TER bi dawul Dakar dem dikki tëyi na ay bisam ndax ni ko gaañi singile bisi Dakar dem dikki yi ñu yàq Soleil national nee nañu kilifay Dakar dem dikki nee nañu bu ñu doon xayma li ñu ciy ñàkk dina toll ci 357 millions diggante mars 2021 ba juin 2023 li réew mi ñàkk ci ay manifestation toll na ci 1 milliard 250 millions tribune ne ko ak fanweeri doomi aadama ak ñeent yu ñàkk seen bakkan fanweeri bakkan ak ñeent tëdd nañu ci réew mi ndax kàcc kese ni ko journal Tribune bindee bés bi le jour ne ko boole ko kit réew mu dagg tipp dara doxul dara demul dara dikkul internet bi boole ko nañu ko te ko yóbbu séentu ñàkkum ndox ci ay diiwaan yu nekk ci réew mi ndax isinum ndox ba ca cëndem gaa yi doon manifester laal nañu ko Le Quotidien bind ne am na ay ngànnaay yu jox ci manifestation yi ay ngànnaay yu jur ay lorange Le Quotidien mi ngi ñuy wax it ne kilifa yu police bi wax nañu démb ne gis nañu ci manifestation yi ay manifestants yu yor ay fétal yoo xam ne force de défense et de sécurité sax yoruñu ko Le Quotidien dikk ak ñun ci ay force occulte yu jox ci manifestation yi ngir yàq réew mi anki dina kay nañu ñooñee ñuy wooy ay force occulte ñoo tiital nit ñi jamono ji yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne ñi faatu ci manifestation yi bilan bi mi ngi toll léegi ci fukki doomi aadama ak juróom-benn am na ñaar ñu faatu ci week-end bi ca ginnaaw raay Libération mel ni ku koy dëggal ci xëtamu njëkk li mu bind mooy banlieue bu Ndakaaru mi ngi jooy ay doomam journal bi dem ci ba dañu xamal ne ci diggante Ndakaaru ak Ziguinchor waa Croix-Rouge ñoo ngi faj lu toll ci 357 blessés ci ñoom am na ci jigéen ji wérul am ci fukki nit ak juróom-benn yoo xam ne ci force de défense et de sécurité ci la ñu bokk waa ji di Serigne Bara Ndiaye alkaati yi jàpp nañu ko démb Pape Abdoulaye Touré yéenekaay bi nee nañu duma nañu ko duma yu mitti laata ñu koy teg loxo jigéen ñi ñuy woy les femmes du bois sacré ñëwoon nañu Ndakaaru waaye Libération mi ngi ñuy xamal ne bi ñu yegsee Ndakaaru ci la leen alkaati yi jàpp waa Pastef journal bi nañu li ñuy sàkku ci sénégalais yi moo di ñu bañ a teggi seen tànk taral xeex bi ba fekk Macky Sall di démissionné ci bopp réew mi quotidien bind ne ëllëgu Sénégal kenn tanewula ci fan lay mujj ñu dem ñun ci direct news mi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou jox na Baye Fall yi ndigal ngir ñu sàmmal ko dëkk bi di Touba ba kenn du fa def lu neexul Serigne Touba ba tey ci xët mu njëkk direct news ministre Mame Mbaye Niang ma ngi fay wax ne dafa am ay nit yu rax ci manifestation yi yore ay ngànnaay yu bon di fital nit ñi ak di leen jam ngir bëgg ñu jiiñ ko état bi wala force de défense et de sécurité yi ministre de la république beneen bu àddu ci li xew ci réew mi Le Quotidien nee nañu mooy Doudou Ka moom mi coordonnateur bu S24 nee na ci yéenekaay bi dafa am ci réew mi ñoo xam ne dara taxu leen a jóg lu dul bëgg a salfaañe république bi ci journal Tribune mu dolli ci ne ak lu mën di xew état bi dina jëli responsabilité am ci ñi yàqule ci manifestation yi am na ñenn ci ñoom ñu ci xëy di wax ci L'Observateur li ñu ñàkk ubbil yéenekaay bi Ma Awa Niang ab gérante agence Soumari la ci Pikine mi ngi wax ne li ko gaañi yóbbul ci ay matériel ci manifestation yi ëpp na juróom fukki millions Salimata Thiam di soxna suñu cambriolé ca Mbour moom nee na gaañi yóbbul nañu ko lu ëpp juróom fukki millions Seydou Sané di président bu Casa Sport ne waa L'Observateur moom li mu yàqule ci manifestation yi mënu koo xayma ki ci gën a yàqule nag mooy femme d'affaires bii di Aminata Tamba ci Ziguinchor fa la dëkk mi ngi wax ci biir L'Observateur ne li mu yàqule ci marchandise ëpp na juróomi téeméeri millions maanaam genn wàllu milliard